waaw siyaare ñëpp di bëgge ñëpp bëgg a waxtaanee combat bu nga xam ne nii dégg naa ne ñu ne taxaw na diggante cité ak lab de guerre. Lu waral combat lab de guerre ak cité taxaw lan moo ko waral? Lab de guerre toog na ay at bëriwut. Lab de guerre ñu nekk ñu ku nekk di wax nu lab de guerre di bëree. Da soof buréem daa soof buréem daay doy waar buréem daay rasu rek. Ndax ñaareel ñu bari lu ñuy xelaat moo nekk ne mbur soo ñëwee rek danga war a ñëw def yenn defini jóge foofu noonu dem. Lab de guerre nag bokkut nu muy xelaatee ak yeneen mbur yuy def façon yi manière boobu. Lab de guerre dafa am fu bari fu mu jaar. Lab de guerre dafa am fu bari fu mu jaar. Loolu moo ko may maxaama bi ak xarañ-xarañ te bu mu am ba tax na ku dajee lab de guerre rek suñ la laajatee mbiri lab de guerre dangay bañ. Dangay bañ. Ngiri Bordeaux moom wax na ne du bëree lab de guerre. Modou Lo ne du bëree lab de guerre. Amar Sène ne du bëree lab de guerre. Kana si des. Parewuñ booy ñaat xelaatu ko. Xelaatu ko léegi cité moo des. Cité nag soo gisee mu jël combat bi dafa bugg a wone boppam parce que moom su daanee lab de guerre lu muy am coow bu muy am dina ëpp doole lu mu am. Looloo ko si dugal moom cité. Cité looloo ko si dugal waaye cité foo dugga foo dugga doy na waar de. Xam naa ne nag xam nga ko ndax lab de guerre dafa tarbiwu bëri. Lab de guerre dafa xam mbiri sport. Lab de guerre dafa xam mbiri bëri bu ngeen di def Sénégal daf ko xam bu baax a baax a baax. Dégg la nag benn kooj bu nga xam ne nii dama ko dee déglu léegi-léegi kooj Bakari yi xaw ma naka kooj Bakari waaw entraîneur Bakari Saako xaw ma moom nu muy waxee si mbiri combat yi moom day boole mbiri bitim réew ak mbiri Afrique waxtaanee ko waaye ñum nekkal ñu muy waxtaanal toujours rek ñoom dañuy waxtaanee mbiri Afrique rek waaw. Waaye kooj Bakari Saako wala num xaw ma nag kooj daal Bakari something moom suy waxtaan dafay wan gars yi lu sport buy xew fii nii nu ko nit ñi di dundee jël bu Afrique bi waxtaanee ko. Waaye ñu nekk foofu noonu di waxtaan ak moom toujours rek ñoom dañuy wax waxtaani Afrique bi rek te làmb ji dafa weesu foofu noonu léegi dafa weesu foofu waaw parce que ñoom lu ñuy wax moo nekk ne lab de guerre duy bëri lab de guerre day rasu rek. Lab de guerre looloy mani nam non moom mu ngi bañ ko daan mun bëree moo tax yow yaa mun lab de guerre. Demal nga ñàpp si ko am suñu waxee nga ne kenn kenn du sax saaxi sa combat waaw kenn kenn du sax saaxi sa combat. Lab de guerre daa naxaree daan parce que lab de guerre daa xam bure. Lab de guerre daa xam bure moo tax lab de guerre di toog du am kum bureel parce que soo ni nit ki soo ko ne ko maalamun demal nga dem def loo ko mu ne. Xam nga dafa am benn boxeur bu nga xam ne nii Floyd Monumey Weda la tudda Floyd koo wax mu ne Floyd nu muy boxe dafa lii dafa lii dafa lii parce que ñu bari lu ñuy bugg a moo nekk ne Floyd ñëw si ring bi reyante déedéet am na kuyuñ lay dóor baaxut si yow am na kuyuñ lay dóor baaxut si yow da ngay moytu xam nooy duggee xam nooy génnee. Lab de guerre nag noonu lay def Sénégal ñu bari ànduñ si ànduñ si mun a bëree lab de guerre ànduñ si mun a bëree lab de guerre. Waaye cité lu ma lay wax moo nekk ne combat bii nga jël na nga liggéey doole doole bu nga xam ne nii yaa ko moomal sa boppa doole bu nga xam ne yaa ko moomal sa boppa ak xeex parce que gis naa nooy xeexee sa xeex baax na waaye lab de guerre soo buggee xeex ak moom foog nga jege ko
fokk nga djégé ko ndax bokku len tanka bu ngén di ték sa tanka boy djital dafa wara nek ci gannaaw tanki labda guerre bi nga naju labda guerre xex ak mom so xexé mom mën nga sé am dara parce que labda guerre lum bëgga xex lum labda guerre bëgga xex luñu wax labda guerre xex kan la so xexé mom su xex bi takar na sé rek day bayandé ko day délu gannaaw té cité xex kat nga gis na la nga door sos door bu jaar yoon waaw kon nak sa tanka bu nga xamné mom ngay jital djel ko tek ko ci gannaaw tanki labda guerre bi aj sa garde outali labda guerre xex ak mom ndax so xexé mom sax mën nga yobbu labda guerre ardo ndax fasu ñu xex boy xex doora boré mom waaw cité ndax mën na daan labda guerre mën nako daan kay cité mu daan papaso cité mu daan papaso mën na daan labda guerre degal boré bokkuñ labda guerre mom balako nit di daan sénégal ni nga wax lu set wécc labda guerre su daané cité fan la ko yobbu du ko yobbu fen su ko daay na nga dégg xamone nañ ko moko oppo doole moko daxa boré xamone nañ ko way cité su daané labda guerre mo nekane ciow budut jeex la lu muy jural cité kenn du xam num tollu waaw muy combat bu am solo waaw cité nak degala combat bi taxawna way su don man rek jamono bi dama nan cité bu laal daj de pagi su don man la la wax de ma amé cité dama ko nan jamono buñ tollu ni degala yaangi bëgga proof yaangi bëgga woné wu sa bop yaangi bëgga woné wu bu baaxa baax lo mun dama la né tégal fi ni ték ko fi ni comme yakam yakamu nakhari nga dem séti lenen way combat bi taxaw na be paré amatu delu gannaaw na entraîner mom yaramam xex ak labda guerre lu mbeug bo xex so ñëwé ci kom ay xex day delu gannaaw bugut xex kuy ko xex mom bu gëna la door way bugut kenn ñëw ci kom diko door waaw sport nak mo démé noon labda guerre nda nan la bay leen labda guerre mu ngeen di jëmo sul yen bay leen labda guerre mu ngeen di jëmo sul labda guerre nda nan la mbolem ñi wax labda guerre mënut boré labda guerre day rasul rek yen de ngeen xamul mbiri sport kon xamulen ko parce que ku xamul mbiri sport moy wax ne labda guerre mënut boré ban façon ni boré ngeen bëgg labda guerre boré dem joxey bopam wala dem param parami dedet labda guerre du def lolu ku bëgg deug sport kuy dund sport deug do dund do def non ñenen ñuy def façon yoy non lañ mel ñom dañuy ñew luñ am baxna labda guerre dundé wut non yenen mbori dañuy ñew luñ am baxna labda guerre nak dundé wut non labda guerre day damé ak yow day bañ labda guerre day bañ motax labda guerre yaga tok amul combat parce que ku nek mu ko daw ku nek mu ngey daw labda guerre parce que bëggu ñoo dajé mom labda guerre du ciuné dé labda guerre ndanan la labda guerre ndanan la man nak suma amé won cité don ko wara entraîner xex la koy jangal gëna jangal xex gën ko jangal fan lay tek tankam ak nakala muy def be djégué labda guerre té labda guerre suko doré coup bi du ko laal waye mom su doré labda guerre coup bi laal ko suma ko amé won fofu lay jaar ak mom waye amna ci loxo yum nek yakar naane dinañ xam nu ñuy liggéey mom ñun nak ñu ngi bitim rew ñu ngi souhait nek entraîneur bu mag fini ci souhait di wër ci yeneen rew yi di entraîneur ay boxeur yu nga xam ni ay champion lañ waaw ñu ngi waxtaan ak mbori amna ci mbor yu bari ñu ngi waxtaan ak ñoom dañuy wo lañ ñu suñu xelaat légui ñu yone leen vidéo yu nga xam ni mën nañ ci jàngé waaw souhait nak ñu ngi fi amé suñu équipe bu mag ubil nañ buntay ñepp lañ ubil buntay parce que amna ay promoteur yu nga xam ni ñuy tégal lambalé ñu ngi waxtaan ak ñom naka la ñuy indé sénégalais ñu nga xamné ñu ngi boré ak gambien ndax doomi gambien lañ waye sénégal lañ yaro
magge bitim rew waw ndax gambia tam ñu ngi fa am ay nit ñu nga xamne ñu ngi bëgg waxtaan ak ñom pour nuñuy mundi iné mbori fi ni ñu ñëw di entraîneur entraîne parce que dafa am solo mbor bu la wax ne la duma jangi xex da ngay nax sa bop ma ngi gis ñaari mbor yu nga xamne ni dañuy xex di dem kanam xex di delu gannaaw lu jafé boy ñaar day xex di delu gannaaw kuko man la boy ñaar day xex di delu gannaaw ak benn boy buñ nan Laurent Diago tam day xex di delu gannaaw kuy xex di dem kanam di xex di delu gannaaw kuku ku graw la boy ñaar day xex di dem kanam day xex di delu gannaaw amna Laurent Diago mo mënonu boy bu mëna xex la Laurent Diago ku mëna xex la parce que kuy xex di delu gannaaw da jafé boxeur yu bari ñu nga xamné ni ñu ngi ci benen label bu maga mag pour ñu xex delu gannaaw sa dafa jafé ma ngi ci am suma boxeur bu nga xamné ni amna lu mut ñaar fukki combat ben yon rek lañ ko gagné waye pour mu xex delu gannaaw problème la waye xex dem kanam da sé da ko man waye ma gis Laurent Diago di xex di delu gannaaw mané ki ndanan la nu muy sané loxo muy di delu gannaaw bo ña day xex di delu gannaaw fa so ngi mbor yoy nonu sol ñewé sen ko c'est coup yuñ lay dur mo lay tribiré mo lay rembelu ñu doora def lu ñuy def kon ñu ngi santa suñu yaay ndax moy suñu sëriñ amuñ sëriñ mom suma yaay moy suma sëriñ waaw suma yaay moy suma sëriñ mam gey sa bijulo mang koy santa bu baax diko gërem di nuyu wa gambia di nuyu wa senegal bu baaxa baax ndax équipe bi fas la néwon fa la jaar don jangal gaay box nekkon di liggéey yengulen kon ma ngi sante ñep di gërem ñep am mbekté ci yeen bu baaxa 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 baax be benen yoon lab de guerre cité hein.